yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme ni mu toll ci yàlla rek nañu yàlla jullile noonu ci moom. julli googu ñu def ko ñaan mu ñeel képp ku nekkoon ci yooni mbaax yàlla soppi ko njëggal ak yërmande ci yow, kuy dund yàlla soppi ko barke jàmm ak wér ci yow, ñi juddoogul yàlla defal leen ko fataratul islaam iman wa ihsaan. may santaat yàlla ci xéewalam ci ñun. bokk na ci xéewalu yàlla yi gëm yàlla, bokk na ci xéewalu yàlla yi xel, bokk na ci xéewalu yàlla yi xol bu sell, bokk na ci xéewalu yàlla yi jikko ju rafet. imaam ratib bu Wakaam ma koy nuyu bu baax. nit danga koy bëgg waaye moom yàlla da ko nattu ci man, nattu boo xam ne su ma dégloo ma waxtaan su wax ji jaarut yoon moom day feebar, day mel ni ay pusa ci xolam bi. natt boo xam ne bu nit ñëwee ŋàññi ma ci kanamam dafay am kersa. natt boo xam ne bu ma gisee ci yiw daf may yéene lu ko raw. di am mbégte teew file di nuyu Mbay Géy di rakk ci Maam Maxtaar Géy ak secrétaire bi, di nuyu njabootu Maam Maxtaar gi nekk ci kër gi di ko door a nuyu moom, waaye di jaarale nuyoo bu waa Jamra yëpp ci moom mu seddale leen ko ku ne na nga toll rek nuyoo naa la noonu. li waral jotaay bi dafa simple. fadilatu imam cheikh radiallahu anhu yal na yàlla gën a yàggal dundam bi te may ko wér. moom suñ maam yi ñoo bokk ndey ak baay, muy suma baay di suma kilifa di suma lépp. dama dem ci moom toog ñu waxtaan, mu ñaanal ma am ay kàddu yu ma dénk suñu waxtaan nag maam Maxtaar mi bokk ci. imaam seede ci moom lu baax, ma wax ko suma mébét ci moom. ma ne ko bi ma nekkee ci biir kaso gi man maa ko woo téléphone gërëm ko ci li am, ndaxte jaam bi dina toll fenn ci nattu su ko yàlla bëggee li gën ci moom rek mooy am. tolloon naa foo xam ne benn ma tëdd ci armeel bi ñu naan tey la ñeent fukki guddeem, wala ma tëdd ci hôpital bi ñu ne mbaa mu ngi tane. yàlla tànnal ma kaso, ma dem fa fekk fa ay jaam yu soxla ndimbal, yàlla may ma kàttanu dimbale leen. ma dem fa fekk ay manki ci man, yàlla may ma réflexion ma xam ko te dox ci loolu. waaye yàlla may ma xam garde pénitentiaire coono bi ñuy def ci askan bi ak ni ñu leen di xasee, ngir ma war koo génne nit ñi xam ne ay taalibe leen waaye ay jullit lañu waaye ay sénégalais leen. bi ma ko woowee dama ne ko dama la bëgg a yóbbante ci mbooleem imam, ci mbooleem ustaas, ci mbooleem nit ku nekk ci Sénégal te am naqar ci man nga wax ko mu baal maax. ma ne ko waaye nga xam ne it ne dinaa bokk Jamra te dinaa defal Jamra lu ci kenn musul def. mu ne ma yaa ko wax, ma ne ko maa ko wax kay. bi ma génnee nag ma toog, musuma ko woo téléphone, xaw ma këram musuma faa dem, ma toog rek. benn communication lañu mus am, dama ko yóbbante, mooy ne mbëggeel gi mu am ci mbooleem wàlliwu yàlla, waaye muhabbatu xaas gi mu am ci Cheikhu Tidiane, bëgg naa man ak moom ak imaam ak oustaz Mohamed Mbaye ñu ànd ziyaara ji Cheikhu Tidiane, waaye wér gu yaramam bañ te wàcc na ko. bu doon màkk yi wàcc na ko, ndax màkk ñetti condition la: bul dof, na nga wér, na nga am. boo ñàkkee wàcc na la, boo wéradee ñàkk na la, wàcc na la. ngant loolu jàpp ko moom bi mu demutee moo tax man dew ma. imaam mii moo dem ak oustaz Mohamed Mbaye ci jàmm ñëw ci jàmm. bi loolu amee ma bàyyi temps bu gudd, ñu bari wallahi tallaay ak suba koor gi musuñ cee wax. wóor na ma ne attaqué waat den ko ngir man. Cheikh Ahmed Cissé dagg vidéo lu nañu dugg ci génn. ma bàyyi leen ñu wax, ndax sénégalais boo génnoon rek ñëw den koy woowaat na nga ko moytu. kaso la jógee dafa tiit rek léegi tey may ko nangam, léegi nag may naa leen tax wax ngeen ba doyal. xanaa nag tey di ngeen wax ne yàlla na ci yàlla jàpp. xanaa tey di ngeen wax ne neen xool ëllëg. anglais bi mu ne jàmbaar dëgg mooy ki wax ci yow lu waxoon nga fexe ba mu lekkaat ay kàddu. bi si tey bii nag ci suma ndigalu sëriñ la, barki démb dama doon dem programme, sëriñ Abdou Karim Mbàkke borom makaarimal axlaq wax ak man ci téléphone.
wax yoo xam ne dëgg su ma duggul Pape Diop sax waratuma woy ndax duma gor ndax ku toll noonu ci wilaaya ku toll noonu ci juddu ci réew mi bàyyi 19 millions sénégalais woo la téléphoné wax ak yow kàddu yam wax ak yow dëgg-dëgg war ngaa xam ne yàlla bëgg na la waaye sonn na ci yow ndax dafa am xol yoo xam ne ku ci am cër rek borom cër nga ndax sëñ Abdou Karim bu doon juddu buñ doon jaay sant Mbàkke budget Sénégal jeex ñëpp dañ koy jaayee jëndee sante ji ko Mbàkke jikko bu rafet maanaam mbaax ak nit mu ngi yem ci jikko bu rafet jiili may ñu wax mbaax ak nit mu ngi yem ci jikko ju rafet jikko ju rafet nag bañ lay bàkkee makarimal axlaaq moom kenn kese moo ko am ci réew mi ñëpp a baax nag waaye bu leetar wàccoon ñu ne lii ci makarimal axlaaq la jëm Mame Makhtar du ko jël man duma ko jël yow mi may seetaan doo ko jël Tuubaa nga koy yóbbu te ci sëñ Abdou Karim la jëm bi mu waxee ak man nag ma wax ko mbiri Mame Makhtar mais la mu wax ci moom ci yiw yàlla na nekk ci Mame Makhtar te mu ngi ci ma xëy bër set mbiri yàlla buy organiser du tàggu kenn imaam woo ma imaam bii toog bu imaam raate bu Wakaam mënta sax wax ak man ngir xol bi métti na kersa jàpp na ko te bëgg na ku muy waxal ma ne ko imaam mu ne ma waaw ko wàccee ko yow suma xarit nga suma wëllëre nga wax ma li nga ma bëgg a wax mu wax mébétam ak bëgg-bëggam dara soppeekuwut ci lu sëñ Abdou Karim wax te wala yëgul ko maa ko yëgal ne woo na ma ak yaay puy dara soppeekuwut ca la ma wax ak imaam Cheikh tey nii su ma jógee ci Mame Makhtar directement Medina Baye laa jëmaat ndax imaam Cheikh moo ma invité laylatul xadr su ma ñibbisee mardi mercredi jeudi dama bëgg a jullee ji Medinatu Makkatul Mukarrama le 20 lay dem am na koo xam ne may ànd ak moom maa ko yóbbuwaale ndax man rus naa ziyaare ji yonantu teew man kenn parce que président bu ma invité woon dinaa yóbbuwaale nit rus naa ziyaare ji Cheikhu Tidiane man kenn du ma dem man kenn su ko defee su ma julli jee àjjuma Makka lundi ma dem ci yonantu bi suñ ñibbisee noppalu dem ziyaare ji Cheikh Mouhamadul Hafiz moo fi indi tarixa Tidiane yi ci képp kuy Tidiane ci Sénégal rek ak Gàmbi ci moom nga jokk buñ nekkee foofu juróom-ñaari fan dañu dem ziyaara ji Cheikh Mohamad Sukayrij moo jox Maodo ak Maalaaj Abdoulaye ijaasa itlaq ba tey imam mii sañ a doon muqaddam bu njëkk de ñu daan limité mu xayyat leen la daan jox waaye itlaq moom Sukayrij moo ko dugal ci réew mi jaarale ko kër Maodo ak kër Maalaaj Abdoulaye ak ñeneen am na nag ay bunt waaye man yii laa xam Sénégal a naqaree waxal ba boo duggee ci mbirum pas-pas boo ne Maodo ak Baye rek keneen kum doonul seen maam ne da ngay fen waaw léegi li ma xam man mooy ci Sukayrij la jógee ci ñaari kër yi li ma xamul waxuma ci dem ziyaara ji Ibnu Arab As-Saih keroog bu Mawlaaya Souleymane génnee Maroc moom leen ñaan loo woon ngir mu falu mu ne ko ci benn condition njabootu Seexu Tijaan gi ak li ñuy dundee nguur gaa koy indi buur bi na ko waaw ba pare na ko damay doon Tijaan bokk na ci sarta ñaari nguur yi muy Kano ak Maroc ku fay doon buur da ngay jël tarixa Tijaan dañ ko mooñaaleeg nguur gi soo ko defut doo falu ndax am na secret ci tarixa bi boo xam ne yow mi buur yaa koy wirda te faaw nga doon Tijaan loolu moom maa ngi koy xamle buuru Kano loo mën a doon boo toogee da ngay doon taalibe Tijaan ndax Baay Ñas a ko fa def buuru Maroc noo mën a doon da ngay doon taalibe Seexu Tijaan yi ngir ibnu arabi As-Sa'i moo ko fa def moom la réew mi bëggoon ba mu ne yow yàlla bul ma may doom ndax su ma dee bàyyi fi suma doom dinañ ko màggal lu raw doomi Seexu Tijaan yi te su ma mbëggeel permettre ma ko kooku boo demoon ci armelam mercredi ca Rabat da ngay gis ku ñaan ba pare ne nii chrétien la nga gis ku ñaan ba pare ne nii yahut la jullit ñi ñëpp a fay daje ndax lu fa waaye ñaan mu nangu Baay Ñas mu ne ziyaare kenn du nangu ku romb ibnu arab dem ziyaare ji Seexu Tijaan mu ne sa ziyaare du nangu wala bu nangoo it Cheikh du gërëm jaamu yàlla guñ nangu ak luñ gërëm du benn luñ nangu calcul la boo defee benn ñu fay la 10 luñ gërëm nag illimite la
buñ fa jógee ziyaara ji Cheikhu Tidiane yi radiyallahu anhu loolu nag li ko def mooy ne àdduna ñun ñëpp dañuy fexe nu ñu dundee rek ki ma doon lay doon ba àdduna tukki du Jamra moo ko mën a changer l'islam sax mënu koo changer yow yaay bëgg l'islam changer la nga topp ndigle l'islam mu changer la mais l'islam rek ci tur bi soppiwul dara moo tax dem ma soppiwul jikko mais tur lay yokk kon mbubb boobule nga xam ne dafay ñëw di tudd baat yi nam tëddee du lu garab waxtaan nim ci mag moom olof la mais pinc mi ko rafetlu woon loolu la ñuy soppi sol meneen mbubb moo xam ne ni yàlla sonnee ci ñun ni Cheikh Omar Touré sonnee ci ñun ni waajur yi sonnee ci ñun ñu mën leen a rendre hommage waaye sénégalais léegi toll nañ foo xam ne bëgg nañoo xam kan mooy Cheikh Ahmed ndax passé nañ état bu jàng na loolu leer passé nañ état bu am na xam-xam li ñuy werante mooy saay-saay la wala caga la wala yàqkati xale la wala bandi la wala imbécile la wala moom léegi lii la ñuy werante léegi nag ki mën a déterminer ku mën a déterminer loolu du ki koy laajte ci xelam du ki koy wax ci làmmiñ mais kiy jëf jooju nag dafay baax tey su ma demee ba mënuma rus dara ma rus carte bi am na ñoo xam ne ragaluñ def lu bon de dañ ko rus gis nga jom daf lay may jom nit ku am jomb rek am looy bañ a wax am looy bañ a def Sénégal 19 millions leen wax ne moo ci ne ku ma ci gën it bëgguma mel ni yow mais dana doxale noo xam ne yow mi ma sofu doo ma mën a faral fooy jaar donc yooyu leen doyal yooyu leen simmi ñëw bokk Jamra ngir ñaari mbir lu baax ku baax da cee war a bokk waaye ñoo ko waxoon te man du métti ba ma caalit ba ma koy wax ci biir kaso ne naa ko jàquma tiituma ndax kaay ma tëj la moo ci topp waaye dama xam ne fi Jamra jaar ak man ba ma xam ci àdduna lu ma mësul xam war naa mun a utiliser même Jamra boobu ba tuuse xolu jaamu yàlla yi deflante ñëw te ba ma génnee ba tey maa ngi ci Jamra de ndax am na 40 et quelques jigéen ñoo xam ne su ma bëggee wax pour ngeen comprendre dañuy jaay yàpp wala dañuy jaay suuf mooy wax bu gën a modernisé mais clandestinement amuñu carte waaye da ngay wax ak ñoom ñu ne la loo may ñëw sa kër nga dóor may leen xaalis ñu dem xam ngeen nu mu demee du ngeen def paa bi xamul mais ñu ni neen xam ne donc ñooñu sonn naa ci ñoom billaahi wallaahi tallaahi li ma jënd ci ay jesne ci julli gi ëpp na 3 millions su dee amul yàlla bu suma koor nangu te ay toq tay baas leen koy ñëw ay robb yu baax ay jigéen rek te kenn nëbbu ma ci kenn waaye am itte lañ war a sàkku ji ba ubbi seen tànk yi wala aj tànk yi ci air bi nga jox leen ko ci yoon bu baax ñooñu laa jëndal carte membre du ñàkk benn jigéen bu ne mën na influencer keneen te loolu maa ngi koy def en travers suma live yi wax ba nga foog ne sëriñ bi moom nii la mel boo ma duggee rek fekk mbaax ci man kenn musta jaxasoo man jëlee mbon ci man loolu amul ji li ma leen lu tax ma ne ko noppil pour nit ñi jaar ci noppi ndax moom laa ko seexal du moom kenn doon wax nii laa mel ak suma nit waxtu bu ko neex lay ubbi kër gi dugg am na audacité ba day ñëw suma chef bi na ko toggal lii ma ne ko bu mu yàgg nag ma nga fàtte ne gan nga dëkkoo fi kon pour wan leen ne loolu ñu ngi ko doon liggéey ci suuf ci Jamra li may yokk mooy am naa programme boo xam ne weer bu jot laay wax ak nit ñi baas ko def ko tànt joxe xam-xam doomu aadama yi mën a teew li xew ci weer bi ñu analyser ko maa ngi leen di yëgal ne far ci wàllum politique naan Sonko la faral ak Macky li des ci suma dund bu dee yàlla bàyyee na ma sago moom jeex ndax luñ ma yàqalu duñ ma ko defal waxuma amul njëriñ man amaluma njëriñ mais nag dinañ politique ci réew mi la ñu bokk dinañ analyse mais sol mbubbu far na ma soloon far ak Macky Sall ba mu fës génnaat fa di waaj a far ak Sonko loolu laa génn ba mu set
ndax am na liggéey boo xam ne boo ci nekkee politique mën na la ko yàqal ndax tey bu dee Macky laa faral benn Pastef dootuma déglu te dama am responsabilité am cër ci réew bu dee Sonko laa faral ñi nekk ak Macky pare neen ci man soxlawuma ñooñu kenn ku ci nekk ci ñoom mu ngi sol dàll 300 000 kenn ku ci nekk ci ñoom am nga garde corps soo tëddee da nga nelaw soo amul milliards yi yaa ngi dund milliardaire kon li ñu war ñun ñu doon gan néew doole bokk ci kumba yi amul ndey mooy féetewoo liñ donn ñun ndax lu waaye donn mu dëgg te nag lépp luñ doon nekk rek donnuñ ko waaye dooma fekk mukk mu ubbi téere di jàngale nga ne fu mu ko jàngee xalaatoo ko dooma fekk ma naan yonantu mu ne nga ne pour lan fu mu ko xamee xalaatoo ko dooma fekk ci suma daara ji leen nekk parcelle ne moom kañ la am daara xalaatoo ko loolu laa donn ci loolu lay ne bàyyi leen ñoom seen politique su ma ci gisee lu arrangé wul askan bi ma sol mubbi askan bi yor làmmeñu askan bi wax ci loola bu jeexee ma noppi man lii mooy suma cër mais du bokki Pastef ni APR ni bokk gis-gis Imam Cheikh daf ma ne ku nekk ci mbaax jàppale ko ku nekk ci mbon bàyyi ko bopp waratul ma jàpp benn nit di ko ŋàññi surtout ngir mbiri àdduna dëgg-dëgg yàlla suural na ma ci àdduna Sénégal gii ñu nekk nga mën a xëy am 1 million boo moom te sàccoo boo riisuti te ne nga fukki million Sénégal war nga mën a am ngor ak jaamu yàlla te man li ngeen bëgg a laajte nag ma tontul leen ko ndax damay bàyyi waxi awra déedéet du ma ko bàyyi mais dinañ ko ormal ba xale mën koo seetaan mag mën koo seetaan te du blessé ndax mën naa ko man la neex rek ma ko doon tuddee noona mais tëlewuma ko ndax dégg naa olof xam naa grammaire te yàlla mi mën ci nit feccil na ma suma làmmiñ man moderniser naa ko tuddee ko kàddu yu reetaan lu tadu gaañ ndax kat imaam xam na ne xam-xam laay waxee waaye ndax mën naa toog ak doomam seetaan ma ci aada Sénégal réponse bi mooy non léegi nan lay def nag ba imaam mën maa seetaan ak doomam bu jigéen na ko seetaanal sa papa Cheikh Ahmed nan lay def ba Mame Makhtar Gueye sañ a toog ci teleem taan Cheikh Ahmed muy waxtaan loolu maa ko war a may mais moom mën na wéet seetaan ma du ma ko gaañ ndax mënuma koo yàq te dina xam ne xam-xam laay wax mais ndax xale yi bokk nañ ci loolu ngeen bëgg a laaj joxe naa réponse bi pour sa kanal temps bi ndax dañoo miinanti benn ñaareeli question bi ngeen bëgg a laajte mooy ne li passé woon wax ci du am njëriñ tey ndax lu rafet rek leen ci war a mën a teg waaye ne Mame Makhtar yaa tëjoon Cheikh Ahmed gisoon nañ ci benn wax nga ko loolu su boobaa naa fekk ngay doon te du rôle journaliste pour araftu leen donc su boobaa li ñu war a laajte du li passé loolu jeex na billahi lazi la ilaha illa huwa man awma suma xol bi lu may cofeel ci moom te moom moo ma raw man Cheikh Ahmed awma suma xol bi leneen ci Mame Makhtar lu may cofeel te moo ma raw ndax daf ma talut ba may bañ ki ngay bañ danga koy tal te mënuñoo bokk réew mi bokk diine ji bokk mag ñu baax ñi bokk tarixa tijaan mu bañ ma kon su boobaa moom jarul mu wér bi ma nekkee prison benn waaye daf ma xàcc na ma Mame Makhtar Gueye mi la tëj kër maamam baaxul den fay jaay yàmba den fay cagatu man it bi ma génnee wax naa loolu déggu leen waaye ba ma ko waxee dama ci xam ne maamam keroog bi Maodo amee ndigalu am zawiya ñetti ndigal la ko boromam jox muy Ndar Tiwaawan ak Dakar fépp fu mu bëgg ci Dakar tubaab bi bañ ko ba bi Maodo gëmee gis nga ku yàlla tax ngay def doo xëccoo doo xuloo doo xeex mu demaat jagsaaw téye ngorom noppi Mame Mbaye Gueye mi nga xam ne mooy maami Mame Makhtar Gueye bi mu déggee ne Maodo bëgg na loolu mu bàyyi mboolem itteem liggéeykat la woon moo tax wéeru ci diine rek na yow diine rek ngay def te doo liggéey wóorul ndax donnuñ ko ci ñu indi diine mu dem ci Maodo na ko dama dégg ne da nga bëgg a def zawiya mu ne ko am naa suma kër maa ko moom kay ma daggal la fu la neex nga jox ko yàlla ak yonent maamam moo def geste bu rafet boobule ci ndigal lu Maodo jot ci boromam loolu cër la de am na ñuy bàkku tey ci réew mi seen maam defu ko woon Macky Sall mii jiite réew mi boobu maamam defu ko woon mu ngay sàmm wala mu nga Fatick
Sonko mii di jiite di nekk ci opposition bi maamam defu ko woon boobu mu nga Casamance wala mu ci leneen mais maam Makhtar Gueye ci dogali yàlla ak coobare moo def loolu xaaj diggi këram jox ko Maodo jox ko yàlla mu fàttali ma keroog bi Maodo jëlee suñu yaay wala suñu maam yaay sëñ Babacar Si mu ne ko Maodo man de Linguère la doomu buur la kuñ takk ku ne may la njëkk koo may njëkk Maodo na ko yàlla laa la may njëkk première njëkke yàlla la deuxième njëkke yonent bi troisième njëkke Seexu Tijaan ko góor yi si njëkke yaayi sëriñ Babacar Si jël pàkk na ko man jox naa suma njëkke lii foofu tey zawiya la jumaa la loolu la maam Makhtar def mu ne ma kër ga ngay wax lu tax nit ñu bon ñooñu ne fa mooy ñun ñi dëkk ci kër ga yëpp den ñoo yar ci jàng ak liggéey ñu génn kër ga jàngi liggéey bàyyi fa kenn comme kër yàlla la sañoo faa wax kenn bu fa dugg maam Makhtar Gueye sañu kenn fu maamam jox yàlla mu ne bu fa dugg sañu ko su boobaa day tooñ yàlla tooñ maamam léegi nag yàlla mi moom jaam ñi yàlla am na jaam ñuy tux yàlla am na jaam ñuy naan sàngara yàlla am na jaam ñuy cagatu ñoo dajaloo ci kër gañ joxoon yàlla seetaan ne lu ci maam Makhtar ma ñu trouver solution ne jumaa ji ak fi Maodo jëloon yàlla ko moom duñ ko laal ba am na tukki waaye li des ci kër gi nag comme ñoom ñëpp yàlla may na leen barke ay kër may leen ñu ngi liggéey ba xaaruñ seen kër maam xaccowuñ ndono den koy mujj jaay jox ko nit mu exploiter espace bi famille bi récupérer xaalis bi defaat ko ci yoon yàlla su boobaa Cheikh Ahmed nit du ko xaccati na ko maam Matar mi lay tëj kaso kër maamam den fay tux yàlla kon nii la mbir moomu demee nit ñi xamee ko noonu ne du maam ku sant Gueye bokk ci maam Mbaye Gueye moo fay tux déedéet mais kër guñ jox yàlla nit yàlla yi ne fa di fa def loolu kon di wane ne man maa ñëw fii tey te yàlla rekk tax li paase nag maa ngi jéggalu yàlla di jéggalu bépp sénégalais moo xam ci politique moo xam ci pas-pasu diine moo xam ci aadaay Sénégal su ma wax mus la blessé imam mi daf ma wax ju rëy mu ne benn kilifaam moo ko wax ne ku wax ci mbooloo mu gaañ juróom-ñaari nit wax ji day soppee ko posone sa jëmm ji te pas-pasu gëm yàlla lu oyof la moo tax saa yoo jàppee dëgëralaat ko saa yoo julli dëgëralaat ko ndax lu ndaw mën na tax doo gëmati yàlla rawatina nga yëkkati kàddu benn jullit bu jàpp ba tooy jéppi la ci xolam loolu rek mën na tax ñu farle ci diiwaanu wali yi waaw ndaxte gis nga àdduna terrain football la léegi-léegi ailier gauche bi passe latéral léegi-léegi bal bi dugg ci kaay bal bu dugg kaa rek mooy dégg bal bi ni muy tourné noonu ngay toogee léegi-léegi doon waliw tey doonoon waliw toog léegi-léegi wàccaat ba ci suuf mais sénégalais xamut loolu may sukk suma ñaari oom ànd ak toroxlu ak doyadal ci sénégalais bi juddoogul ak ki génn àddina ak ki dund ne ma baal ak ci suñ gëmee ne Cheikh Ahmed mii yëpp nañu wala tooñ nañu li ci suma ginnaaw nag mu ngi ci suma ginnaaw rëccuwuma ci dara waaye jàng naa ci dara ndaxte rëccu rek doyul mais da ngay jàng maa waxoon lii de maa ne baalu ndax dama ciy dellu da ngay jàng ne man de mbéjoon naa maam Makhtar Gueye mu raay lex bi na ma baal ma tey ndax dama koy weq wala dama koy teral c'est toi qui décides donc commencé ko tey bisu Cheikh Béthio Thioune bi mu dajeeg Serigne Saliou ñuy ziare cantakun yëpp di leen ñaanal jàmm di ñaanal soxna Aïda ak Mida dégg ñoom ñëpp yàlla neen am jàmm seen jàmm yàqalu ma dara te bëggante ci yàlla la rek bés boobule la ñu bokk Jamra mais ci la ñu tourné page bi di wax ne doomi daara yi nañu bëggante nañu bàyyiwante xel su doomi daara di wër waxtaanu Cheikh Ahmed waxtaan ya ca bon dagg ko waxtaan ya ca ñaaw dagg ko ngir tëjlu ko kaso ñii naan sàngara moom ñu ngi ànd di seet fan la sàngara amee même volekat yi ñu ngi ànd da ngay toog ba 3 heures mais booy fan moo am 2.5 mu ne la kii nga woo ko mu livré la ñii volé ngi dimbalante caméraman yi am na ci ñoo xam ne kenn nga woo moo la wan place bi ñoom journaliste yi ñu ngi dimbalante
waa man may doomi daara yow ngay doomi daara nga gis lu la naqari ci man bul woo Mame Makhtar woo ma man waxal ak man soo ko mënul dajalool yéen ñëpp ngeen ne kii kat ci ñun la bokk te dafa mel ni dafa jàdd yoon nañ leen ko ñaanal yàlla delloo si waat mais moo gën war a demaat ne Jamra de tëjoon leen ko am na contrôle judiciaire neen foncé boobu tëjaat ko ci kaso tuumalaat Jamra àdduna demeewul noonu ñi bokk mbuus foog ñuy ànd di dimbalante man de lépp lu ma naqari ci suma nit duma la yedd de man duma yedd nit dama lay may mbëggeel wala ma may la xaalis wala ma wéet ñaanal wala bind saafara toggaale ko nga naan ko gëm yàlla man nii laay defaree ni mais du musuma teg nit yedd la man amul laa jël ñoom jili ñi ñëw suma kër duma la yedd duma wax ak yow sa naan la bàyyi li defal li mais soo ma fréquenté rek bàyyi lu bari te soo ma fréquenté yokk ndax man nit boo dugalante ak man rek def naa la su ma it te ku ma mus a xam yokk nga man ndaxte lu rek laa mënal nit kon taalibe yi imaam yi association yi organisation yi dajaloo ŋàññi nit xeex nit dajaloo dimbale nit a ko gën a yomb ndax gëm ngeen ne ñeent fukki imaam bu ñu dajaloo ne Cheikh Ahmad mii kat yàlla may na ko xikma may na ko fasaha may na ko xam-xam may na ko pédagogie mais may na ko nit ñi sopp ko ku ne mën na taxaw ne koy kenn du ko wax mais man su ma ko waxee nit ñi ne waxati na loolu may la weex donk gi aussi may la léegi pourquoi pas ñeent fukki imaam dajaloo def ñeent fukki faatee ku ne ñaanal ma njub ah ëppul solo te mooy roolu julli man nii lay xeexi man duma plainte kenn duma yóbbu kenn ci procureur mais dinaa fexe ba balaa Mame Makhtar di exécuter mu ne ma ah Cheikh Ahmed comme yàlla may na la kàddu jiili maleekat mu ngi yàq xale demal wax ak moom man ma téye jiili su ma ci mënul dara ma dellusiwaat dossier bi ci moom na ko ah kilifa jiili mag ma santoon kat ñaan naa tëna neexal naa tëna mënuma ci daal ñu xam ni ñuy defee parce que Cheikh Ahmed kat plus la ci lu mu mën a de ndax ndawal Cheikhu Tidiane la te Cheikhu Tidiane ndawam mënut a ñàkk njëriñ kon lii mooy sumay tànk lii mooy sumay yéene live ya ma daan def dama koy def mbiri awra ya may jaay dama koy jaay mën ngaa jaay te doo blessé wax ya ma daan wax di sensibiliser nit ñi groupe WhatsApp ya ma am di dimbale nit ñi ba tey dama koy continuer mais dinaa moderniser langage yi ba war koo wax ci jumaa ba su sëñ Muntaxa tee woon du ma changer formule bi mën naa ko yomb na ma loolu laay def mais nag nekk ambassadeur Jamra boo xam ne damay mujj sañ ñu foog ne maa moom Jamra parce que man lépp lu ma dugg du ma ca yem man waaw Jamra daal bëgg naa ngeen xam ne recruté na Messi wala Neymar maa ngi nii dinañ ci liggéey ngir jëmmi yàlla li wajhillaahi xaalisan na ndax xam ne na jëfi yàlla Mame Makhtar dafa lott ci fay ko sañ na maa ñaanal mën na maa wax jërëjëf mais mënut maa fay tiyaab yàlla mi ko war a fay nag balaa muy fay wa maa umiru illaa li ya'budullaaha yemu ci di imaam muxlisiina ci muxlis rek la yàlla di fayee ndax muxlis moo lay yéegal ci radiyallahu anhu wa radu muxlis moo lay may ruswatullahi waaye muxlis moo lay yéegal nga doon saalihiina wala saalihaat kon dinañ liggéeyal Jamra ci askan wi dinañ recruter ba tey Jamra moom mu ne oote wuñ tarix mais dama ragal Jamra am doole ba mel ni dañuy concurrencer tarixa yi te fekk déedéet dañuy rafetal liggéeyu tarixa yi te fekk déedéet dañuy rafetal liggéeyu jàngu bi man dina am taalibi chrétien ndax yonent yàlla Isa jullit la te ñun jullit yi chrétien leen ndax foog ñu gëm Isa mooy gëm nga diine kenn ci ñun moo weddi ne Isa amul diine kenn ku gëm ne amul téere kenn ku gëm ne du yonantu kon ñun chrétien leen jullit leen dimension compréhensive boobu noonu la ñuy pikiir askan wi kon maa ngay tàggoo sax te man contrôle judiciaire laa nekk tàggoo ma juge ba mais du bañ julli ji màgg dinañ dem tàggoo ji suba buñ ñu bàyyee ñu dem buñ ñu bàyyiwut ñu toogaat ndax jumaa am na ci réew mi te diine méttiwul Mamadou Seck waaw dinaa ko mu bàyyi la incha allah su ko defee maa ngi leen di sant di leen gërëm di xaar seen laajte ku ma laaj ndànk ma tontu la ndànk ku ma ñaawal ma ñaawal ko man xam ngeen ma bu baax
nekk Jamra soppiwul ma de laaj bi jaru ko moo di araftu naa leen laaj ma Ouzin la kenn mënu koo téye ñëwal. en fait li ma la bëgg a laaj mooy yow si say communication da nga am habitude di wax ni yow nitu intérêt nga. dëgg la donc yow si toutefois nga changé sa communication parce que da nga am cible. si ñi ngay jaay ak ni ngay waxee loolu daf leen doon attiré même bu dee c'était agressif si ñenn ñi ni ñu ko gisee. si toutefois nga changé sa communication si li ngay jaay rëcc maanaam wàcc ndax da ngay delluwaat fu nga nekkoon wala da ngay dëggal sa bopp. non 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 xam nga tey man damaa xam sénégalais dem naa ba natt nit ñi ba xam ne bañuñu dafa am lu leen métti ci man ak lu leen naqar intérêt bi nag mooy bàyyi loolu pour gagner plus génn ma ci nit intérêt bi de. njaay mi wàccee na. njaay mi mënul wàcc parce que 300 000 sampleer ci garab gu baax boo publicité su sañu jan xam nga yow naan nga àndalaa xam nga yow xam nga ne foo mën a toog da nga naan baax na donc noonu rek la. Pawlish maa ngi lay def main libre laa def dafa am gan bu mag Cheikh Ahmed Cissé xam nga jàmbar nga fi ba tey naan ma waaw gisal juge bi ñu retiré plainte bi moom nag xol bi dara ñëw ci bi yàlla defee jàmm mu daal di doxal jàngaleeg sunnatul nabawi maanaam fukki fan yi mujj ci weer wi waaw nga xam ne dañ ciy faratal di ziar di nemmeeku ji malade yeeg ñu nekk ci tolof ak dégg pour kiiwaat dekkalaat yenn kóllëre yi ci la profité nag ñëw tey gane si ma mu nekk lu rëy fi kër gaa ngi fees del ak presse bi yow xam nga invité naa la lu tax ñëwoo waxal loo xam ne main libre nga ne sinon Ahmed Cissé dana la dóor ay per wér dana la wér waaw maa ngi nuyu képp ku nekk foofu di nuyu képp waa presse bi di nuyu si Ahmed Cissé mu nekk bu baax ku am yërmande ku xam boppam ku xam mooy kan àddina juum te du am te ñëppay juum juum te baalu jàppal ni loolu ak loo mënta def ci àdduna bi bu la nit baalu sax suñu borom da lay baal yow nga nekk suñu kilifa jiital ñu ñun ñëpp ñu pamataar bu nekkul cadre Jamra yow suñu papa ga te ku nekkay juum li mu def nii def na lu rëy li mu def nii deful lu gën a rëy nii ci àddina tey barki alxuraanu karim waaw Pawlish waaw informé naa ko nee naa ko maag yow bu ñu waree ba noppi bu ñu yóbbu don yi prison camp pénal bu jigéen ñi waaw bëggoon naa si Ahmed Cissé bokk ci délégation bi damay ñëw loolu day xumb day dagal comme ça mu sàkku ci barke bi ak yiw bi parce que ku nekk ku caabi féete ji après koor gi la rawatina waaw dafa waaw parce que xam nga koor gi ñëw na koor gi ñëw na xam nga sa mbokku jullit bu nekk voilà incha allah waaw waaw prison yi am waaw am na incha allah incha allah léegi nag voilà nee naa si Ahmed Cissé idée boobu